shukran Ablaye Diop shukran jërë ngeen jëf internet maa ngi Qatar de yow ngeen teel a miis ay baaru arab ti man maa ngi Qatar mi sama xel mépp a ngi Qatar Ablaye Diop shukran Yacine Pouy shukran auditeurs yeeg internautes yi shukran Mamadou Mohamed Ndiaye shukran Passepartout shukran équipe nationale du Sénégal shukran fédération bi shukran ministère ba shukran son excellence shukran opposition bi shukran à tout le monde shukran jërë ngeen jëf kontaan nañu ci yéen bu baax a baax marxaba Ndiaye mooy mën ngaa jël kàddu gi marxaba. jërëjëf Ababacar maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw noonu la de lu waay di wuyoo da koy nuru daa jërëjëf waay incha allah ba yaa ngi ci jàmm. shukran. alhamdulilah sant bu baax a baax dellu santaat yàlla sunu borom. dellu ko santaat du ñu jóg ci de sant waaye dellu santaat. dara gën a neex ngay ñaan mbir yàlla defal la ko. te na mu gënee. moo tax ñi ngi nuyu waa Sénégal gi yépp nag. di féliciter ni nga ko waxee équipe nationale bu Sénégal. waaye wuñu kenn nag. di féliciter également peuple bu Sénégal population sénégalaise. waaw féliciter suñu bopp. waaw ñun ñi nga xamante ne ji démb wane nañu ne. L'équipe elle est nationale. Donc sant yàlla baax a baax maa ngi nuyu Passepartout également. ngi lay fay Ndiaye passe noo def. Qatar nag moom dama lay wax benn affaire. bu fa sa laser yi yéegee di nga xam ne ñoo la ëppi lamp. buñ fa de Ndiaye nag Ndiaye buñ fa demee dinañ dem fuñ miin nag. Qatar. Sénégal biir Qatar. Sénégal biir Qatar. yàlla nañ football Doha kon. Ndiaye. yàlla suñu poule faree Doha kon Doha. wallaay Sénégal qualifié dem Qatar. Sénégalais yi biir Qatar. yàlla may ndam. moo tax man la suñu match yëpp yàlla nañ ko football biir Doha. Passepartout siyaar naa la. xam naa li nga wax. xel yàlla dee. Pass siyaar naa la da ngay rek sa xel mi rek. éduqué ko. dama ni sàmm bokkum nii. maa ngi lay ziar bu baax a baax. di nuyu Ndiaye. di ko ziar di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp di ziar ñëpp Ndiaye. am na solo Ndiaye lu partenaire ban Samba la bi nekk ci baaw ba kii banque ba Samba bokkum bi xam nga sama rakk la dafa maa réer carrément. sama meilleur ami sama ami d'enfance la. waaw HLM te HLM effectivement man sama rakk la. ndeysaan daanaka ñoo bokk yaay. xam nga ñoom ci sponsoru équipe nationale bi lañ bokk. ci partenaire yi mooy dem fépp waaw. mooy dem fépp ba Cameroun sax maa ngi ko doon. sponsor yi dañuy tàmbalee ak Optique Vision Plus Sénégal yi nga xam ne léegi jeexal nañu promotion mois de mars mu di weer bi ñu jagle leen jigéen ñi ci Sénégal ñi ngi dëtmal promotion bii di Ramadan ci naka lay tëddee dinañ leen ko wax ci kanam tuuti mais Optique Vision Plus Sénégal jàpp leen lu ngeen bëgg ci ay lunettes ci réew mi genre lunette bu ngeen bëgg ci réew mi ay cadre lunettes yu ngeen soxla wala marque lunette wala accessoire lunettes yu ngeen bëgg dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi seen xol dina sedd dañ la koy jaay ci njëg yu yomb ay lunettes vision de près wala vision de loin ci 15 000 ay progressif avec anti-reflet ci 35 000 ay percé original mais également ay verre photogré ay monture de marque loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi fu ngeen nekk nag mën ngeen a am ci bagage yu baax yi boutique Optique Vision Plus Sénégal indi ndax showroom bi mi ngi fii ci Dakar ci VDN bi dend ak hypermarché exclusive ñu ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Mbour amit boutique boo xamante ne ji kon ñi ngi ko bi fële nga xamante ne ji moo di ca Kër Mbay Fall ak beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal ci diwaanu Touba seen numéro téléphone 33 821 54 57 33 821 54 57 wala 77 479 63 38 beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Miwan di gaamu téléphone boo xamante ne ji dafa am téléphone Android Miwan am na téléphone simple Miwan am na tablette yi Miwan indi baax lool la def lu ci mel ni AeroTab bi nga xam ne écran 10 pouces la 4G mémoire 32 Go plus RAM 2 batterie 5000 mAh full métal caméra 13 mégapixels 70 000 lay jar am beneen tablette boo xam ne 60 000 lay jar boobu mooy Mi Pad écran 10.1 4G mémoire 32 Go RAM 3 batterie 10 000 mAh caméra 16 mégapixels plus 8 mégapixels boobu 60 000 kese lay jar lu aju ci tablette wala téléphone Miwan bu ngeen ko jëndee am ngeen garantie 1 an muy 12 mois ba pare am service après vente bu nekk Grand Yoff di leen ci gunge numéro téléphone service après vente bu bagage Miwan yi muy téléphone bi ak tablette yi 33 la 827 37 96 fu ngeen dem ci Sénégal nag jaay ko téléphone bu ngeen dem bu ngeen soxlaa Miwan muy tablette bi muy téléphone yi mën ngeen ko fa am Ababacar. Aïcha Ndiaye am na solo di kontaan ci ñi nga xam ni ñoom ñooy supporteru Sénégal yi yëpp 17 millions de Sénégalais yi xam nga dafa am article bu benn français am na sama mag ju mën a tooj. nee na ma xanaa Karim Wade mooy dalal gaañi Doha.
Karim xam naa dinañu envoyé SMS. loolu nag day jàll mënu ma caa sori. comme day SMS xam naa dinañu envoyé SMS Ndiaye dafa am benn français bu ma gis mu bind benn article. di ko jumle ci égyptiens yi. naan leen il fallait pas provoquer des chômeurs. ay wàcc. nga tooñ weesuwul. ay wàcc yaakaar ne ñu nekk ci stade bi ñëpp ay chômeurs lañ parce que dañoo am jot moo taxit chômeurs yi ñoo leen ko mujjee def mais nag Ndiaye li nga xam ni moom mooy immaturité. démb fees na ci stade bi. day fay prix. te am na solo ci stade bi. non contraire maturité la. immaturité la. non maturité contraire maturité gis nga bu ñuy bàkk sa hymne national. ay nit yore caay-caay taxaw di ko yuuxu. maturité mi ngi ci boo leen ko jekkoo nga def leen. maturité pire la ñu wane démb. li xew ci stade ñaar jàpp naa ko ñett jàpp naa ko ci. mooy nation football. bëggoon nañu koo doon. mais doon nañu ko léegi. ñaareel mooy ñi ngay équipe boo xamante ne ji dañuy soxla seeni supporters bu ñuy football. ñetteel ba mooy Sénégal peuple bu mûr la. waaw dañu dem ci veille bi. dañu dem ci stade ba. waaw bi ñu fa demee ñu gisante ak Lions yi ñu waxtaan bi ñu entraîné ba pare mais dafa am yenn critiques yu sew yu ci doon génn ay veille yu match lan la fa Abba di def ak yooyu. donc ba ñu demee je pense que man bi dijee bu su ñëwee ba dem ci laa ñëw. dañu doon wax ni joueurs yi ñoom dañu soxla ñun. ñu galvaniser leen nekk seen ginnaaw. je pense que moo waraloon suñu dem foofu dañu soxla bruit bu bari. dañu soxla bu ñuy way hymne national bi ne ci peuple bi ànd ñu wayandoo ko ak ñoom donc loolu la ñu doon briefé ba taxoon ñu dem fa ci la veille mais je pense que li ñu doon woowee ci veille bi démb ñëpp teg nañ ci seen bët. mais félicité sama grand frère neexul ba neexul mais yow da ngaa baax. mais félicité sama grand frère. waaw am nga droit Sénégal di jouer nga dugg ci terrain bi. lu ci yoonu kenn waaw non damay wax xam nga ay veille match dama ne la am nga droit arbitre bi sifflé nga daw dugg ci terrain bi lu ci yoonu nit. dëgg la waa jeex na ñu dem. en tout cas li wóor daal mooy. ñu yóbbante àq la te man. nit yi woo nañ ma di félicité Abba ci liggéey bu rafet bi mu def ca stade ba. ak ni mu ko doxalee ni mu déroulé woo. dama la koy jottali. félicitations encore une fois. merci beaucoup. mais Boubacar. félicitations à Boubacar merci beaucoup félicitations à Boubacar. wane na ne patriote dëgg la de. et moom la ñu désigné woon pour mu def animation stade bi. dama koy leeral. waaw moom mentionné sama tur. moom Boubacar. non déggoon ma la. donc sant naa ko bu baax. sant Elimane Lam ak Lat Diop directeur de la LONASE. ak monsieur le ministre Matar Ba ku lim juum daal Mame Boye Diao ku lim juum gars yi ñëpp daal ñëpp jàpp nañ ci vraiment yàlla na yàlla defal leen jàmm nañ doxal ci xalaas bi ginnaaw bu weesoo ñu xañ Égypte coupe d'Afrique xañ ko dem coupe du monde loolu rek daa doy waar mais dafa mel ni passe am na leneen lu doy waar fii. ak yeb bi wuy ma Ndiaye. damaa xam ni kat ñun ci xew yi da ngay joxe 100 000 ñu tegal la ci 300 000. dëgg la de. ba ñuy kii benn la ñu fay la. am Ndiaye joxul Diop. oui ma. du ko yebbi da nga ñëw di tooñ. Abba. ndaw si dafay expliquer histoire am Ndiaye. mais daf histoire bi mujjee dafay poser benn question. xam naa ne nag après soit fekkente ni mën nañu jokkoo ak oustaz yi wala suba ñu mën ñu see tontu. ñu leeral ñu mais ci première partie bi dafay wax jaar-jaaram. ba niñ ko jëlee. kon ay parti la 3 parties la. kon faaw nga jubbi prolongation rek yow it. maa la wax léegi ba tiro bi. yàlla na fi Sadio ne. nañ déglu première partie bi. ma nekkee xale di jàng maa ngi woon sama kër di jaay en fait sama yaay ak sama papa dañoo divorcé léegi bi ñu divorcé sama yaay daf ma yóbbu sama kër maam ma yaroon sama kër di jaay ñu bëgg ma lool def ma comme seen doom duma defal lu nekk sama papa abandonné ma ak sama yaay malgré que dañu doon sëy mais dañu amoon problème mais bi ñu amee problème aussi sama papa daf ma si boole ndax ni ma si boole mooy lijjanteetu ma toppatoo ma faalewu ma dara lijjantiwul dara si man sama yaay tamit mu yor ma téye ma jox ma rakkam mu yar ma moom sama maam mais bi ma demee ba gis ki ma bëgg boobu maa ngi dem vacances Dakar gisante ak moom ñu bëggante ñoom bi ñu demee ba yegg sama relation ak kooku bëgguñu dañoo bañ ñu bañ catégoriquement ne duñ ma ko mañ parce que kooku seen famille kenn nawloowu leen affaire yooyu noonu lañ doon xëcc d'accord ma nekk ci ak ñoom ñu nekk ci di nekk ci yooyu dañu ko bëgg ñu ne duñ la ko may noonu ba après ñu indi ma seen benn mbokk bu sës ci moom rek bu sës ci moom rek moom lañ ma indi bi ma ko indilee ne moom lañu bëgg man tamit ma bañ parce que ki ma bëgg tam kooku laa bëgg mais moom ñoom daal nanguwuñu ci daal lañ may
ñu nekk ci loolu tamit ñu nekk ci mu boole ma ak samay ndijaay boole ma ak rakkam yi ak ki ma jox kooku aussi mere ma di jëndeetuma faaleetuma muy dund lu metti ndax lan kooku rek naa ko dem seeli parce que mbokkam la kooku dañ ko mayoon jabar dafa jabar ji xawma da ko def la nax lan tey boobu tas te kooku doomu bàjjanam la léegi bi mu defee loolu aussi indi ko si man ne naa ko séeri parce que dañuy sot ay mbokk dugg na fii génn fi puisque doomu baayam yi dañ koo sot ba sëy boobu tas kon nañ ko lijjanteel ci mbokk yaayam yi parce que mbokk baayam yi dañ koo xeex ba sëyam tas nit kon nañ ko xeexal ñoom ay doomu ndayam dugal ma si jàpp ne naa ko séeri dugg na fii génn na fi mag sama copain bi aussi dañoo bàyyante woon parce que problème boobu moo duggoon suñu diggante après bi ñu demee ba si yàgg ñu ne maye nañu sëy bi may nañ la ko ba suba dul takk bi dama doon jàngi wàcc rek fekk ñu takk ba dama ñëw rek fekk paa yi yëpp nekk suñu kër lan moo xew ñu ne yow la ñuy lu mujj li dafa dagg lan moo xew ñu ne ko yow la ñuy takk dafa dañ ko jël yóbbu ko ci kër nijaayam waaw foofu kay leer li mujj yeex laa xamul léegi nag moom mu am ku muy bëgganteel foofu mooy bëggante naa nit jël nañ ko may ko mbokkam boo xam te ne moom bëgg ko te takk bi yéegul tinul léegi nag Njaay ci élément bi muy wax yaa ngi dégg benn liir benn xale bon fait pas liir benn xale boobu nag mooy waral question ci dernière partie ba mooy kii wax noonu ci suuf waaw te bu ñu déglu deuxième partie bi dañuy ñëwaat ci troisième bi nag ba tey ci li doy waar la ñu question bi doo ko dugg ba tey ñu ngi ci li doy waar déglu bi loolu amee tamit man mënatuma ci dara takk nañ ba pare amoon nañ si loo xam ne fekkewuma ko dama jékki-jékki rek ñëw ñu ne ma yow lañ doon takk comme ça nii may dund ak loolu mag xale bu boobu jubóowuñu tout le temps ñu ngi ci histoire mais moom à chaque moment rek saa yi ñu doon histoire rek moom dafa doon wàcce histoire bi di calmer bëgg rek ñu jubóo moom loolu la doon def mais man maa bëggul woon bi loolu amee dund bi nekki na relation bi nekki na koo xam ne bëggul la mënul nekk ak yow du la supporter tout le temps danga di xel di histoire di xeex di xuloo moom daanoon na wàcce day neexal affaire yooyu mais loolu ça ne change en rien du tout loolu changé wul dara taxul ba léegi man maa ngi fi ma nekk maa ngi jàpp fi ma jàpp mais ak bi ma demee ba affaire bi gën ma metti sama copain bi bàyyi ma tout ça metti ba te moom rek laa bëggoon je me suis approché de lui dama approché wu ci moom xam nga rek koo bëgg mënoo ko bañal dara ma gëm loo ko ne maa keenee di wax nañ bàyyante nañ sëy bi tas na et tout ça moom laaj na ma ko laajaat moom gëmuma woon mais dama insister parce que li ma bëggoon mooy nekk ak moom ba leen fekk ma si xëy na loolu bu amee ñoom dinañ bàyyi mais dara loolu laa def ak moom di sekk ak moom ba mu jëy si jële ëmb après bi ma si ëmbee aussi dama ko wax sama papa koo xam ne moo mujjee sëy ak sama yaay kooku def ma ne loolu duma ko seetaan parce que loolu boo ko defee dangay tas mbokk gi ngay war sa yaay danga koy gën a teg métit affaire yooyu wax a wax ba convaincre mu dama dangay dem nga sekk ak sa jëkkër moom mu mën a gëm ni que ni moom moom doom bi affaire yooyu man tamit loolu laa mujjee def fi ma ko defee aussi moom tam dafa foog ni moo ko moom te je sais très bien que ni moomu ko man xam naa ne moomu ko sama copain moo ko moom mais mënatuma si dara loolu noonu xis na am ci grossesse bi lu nekk daj naa ko si moom aussi métit bu nekk dund naa ko si mënuma ko woon supporter mënuma woon supporter idée bi que ni moom dafay jël doom bi tout ça ma jàpp ko ci sama xol bi may metti ci mënuma ci dara noonu ba ma am doom yàggul dara ñu ne naa sëy parce que yaayam moom kese moo fa nekk naa sëy noonu 3 mois laa am doom ci 3e mois bi laa dem sëy mais bi ma sëy aussi pire laa fi fekk lu gën a pire. léegi nag Ndiaye yaakaar naa comprendre nga. parce que bañ ko mayee waa ji moom bëggul. mais sëyeegul woon. mu guñ ko bu mu dem sëy donc mi ngi resté seen kër ba tey. ci diggante bi nag dem na ci copain ba mu bëggoon. ne ko moom divorcé na ak waa ji. léegi nag. mooy dem te boobu mu ngi ci buum bi ba tey. waaw mais sëy yéegul ci jëkkër ji
léegi nag moom muy séq ak waaja copain ba. copain bi jàpp ne moom divorcé na muy séq ak moom ba mu ëmb. mais jaay ñu taxaw foofu même bu dee mu ngi woon ci sëy di dem ci ki nga xam ni peut-être moom la xolam préféré muy dem ñuy def naka sul noonu kenn cautionné wu ko loolu du lu baax. mais tey la faute ak kii Ndiaye. moom. ñu am na ci part responsabilité mais du moom lépp. non lépp koy moom. lépp koy moom la. nit ku am xol nga xam nit ku bëgg day inconscient. ak yooyu mais nit da ngay jël ay responsabilités c'est-à-dire ñoom ñaar ñëpp mais fait faute bi copain bi def moo gën a néew parce que kooku ñoom ñëpp moog yàlla la mais xam nga même bu amul woon jëkkër sax. dem ci copain bi ñu yegg fenn fi moom. diine da ko dàq. loolu xam nañ ko. donc sur ce plan là ñoom ñaar ñëpp def nañ naka tudd noonu. mais moom femme bi xam ne mi ngi ci sëy dem ci waa ji wax ko lu dul dëgg ba waa ji jàpp ne mi ngi ci nekkul ci sëy moo yenu lépp. ni da ngay jël say responsabilité mais li parents yi ñoom amuñu ci responsabilité kay ñoom ñu ko may ku mu bëggul ñoom it jiitu nañu ci maanaam ñoom ñoo ko dugal ci li mu def ginnaaw bu xelam mu gàtt léegi nag am na keneen ku gën a yenn responsabilité bi am na keneen mooy ki nga xam ne moom moo takk yaayam mi ngi koy wax ci biir wax ji mooy papa la ko jàppee mooy ki sëy ak yaayam papa ji la bi mu ëmbee wax na ko mu ne ko lan mu ne ko da ngay dem nga fekk sa jëkkër nga tëdd ak moom pour ëmb bi ñoom ñu mën ko koo ji. waaw lii la ko papa ji conseil. papa ji la waaw. xam nga moo loolu it xëy na da doon seet lu ko lu rafetal way wi rek. rafetal way. yow fi léegi ci nekk ci lii la diine bëgg ak lii la diine bañ léegi yaa mujj naan ci rafetal way wi. non génn naa ci diine dañu ci way wi. léegi yaa ngi temporel génn nga ci spirituel. voilà dama ne bi mu demee wax ko bàyyi jiitle mu conseillé ko loolu. soit xelam la ko jox. jàpp ni moo fi sës. te it bëggul deram yàqu. ndeysaan boo bëggee nag boo demee mu ngi ko doon protéger. ak lu tas moom laa la wax. ak lu tas mbokk lay bañ. moom laa la wax. parce que sëy bi dem ci biir mbokk la. léegi nag muur nañ ko sëy ji na. mais moom yóbbaale ëmb bi. waaw ba am na doom. léegi nag problème bi. non doom bi avant muy sëy la am doom. léegi nag ba mu fa demee amaat na beneen doom moom ba léegi nii. nanguwul jëkkër ji. te am na fa doom. waaw bu nanguwoon xaw ma fu ñu jëm. nanguwul de léegi Ndiaye balaa ñu dem ci deuxième partie bi. am na benn fin bi kon du moins. am na benn taximan du ma joxe matricule bi au complet mais 38 32 am na ku mu jëlee démb joor wàccee ko Ouest Foire kooku fàtte benn enveloppe bu am plus de 600 000 ci oto bi. taximan ba dem na. yóbbaale 600 000 caméra yi ñoo ko jël. matricule bi nag mi ngi nii si ñun 38 32 laay joxe pour l'instant. oto bi ban marque démb ay 21h. oto taxi bi ban kii la ban genre oto moom nga yor noonu. non message bi lañ copié envoyé. d'accord ok te ki ma ko envoyé aussi mi ngi ci mbir yi daal. moo tax loolu la ma ci kii mu ne ma nag taximan fekkee dégg na ko na ko indil xaalis bi fii wala mu woo ñu ci 77 150. 17. très bien léegi. waaw ñu fàttali tuuti ñuy soog a dab femme bi. dañ koo may ku mu bëggul. te yëgul. waaw bi ko waaj a takkee bàyyi ko seen kër. mu dem ci ki mu doon bëgganteel muy copain ne ko. divorcé naa. moo copain bi ñuy génnaat ba copain bi ëmbal ko. foofu lañ yemoon. waaw ñu doxal. ñu déglu feneen. aussi ñu ngi continuer di muñ comme d'habitude comme sama yaay ni ma koy waxee muñal may muñ di muñ parfois mu neex parfois mu naqar yenn saa yi day baab yenn saa yi mu am li mu bëgg ma dem di dem ba jëlaat si beneen ëmb amaat ak moom doom mooy xale bi ngay dégg ni parfois si vocal bi ñu koy dund mais man loolu yëpp du sama problème instant bi man xaw ma dama ko war a wax dëgg bi pour que man ma am jàmm mën a dem bàyyi ko ak problème yi fi jot a jaar yëpp ñu bàyyi lépp mu seet dama dellu sama kër xaw ma dama ko koy wax te tey jii nii boo ko waxee xale bi du dem du ma mën a dem ak sama doom te instant bi bëgguma dem bàyyi fi sama doom sama fukki xel xalaatu ko su ma la nee su ma toogee ci say heure bi xale bi moo tax mais kon nii dem naa sama yoon bu yàgg kon waxatuñ ko mais mënu mu ko def te xaw ma lan laay def xaw ma dama koy wax dëgg bi mu bàyyi ma ak moom xaw ma damay c'est pas xaw ma nan laa war a def man loolu mooy sama problème te dama continuer ba léegi di dund lu metti instant bi mënuma la wax ci lan laay sëy
xaw ma si dëgg laay sëy xaw ma si fen laay sëy xaw ma si lan laay sëy instant bi nii boo leen ma mënoon a conseil si benn oustaz wala benn imam mu conseil ma xam sama diine lan la ma may parce que loolu tamit si la bokk di sëy koo xam ne doom bi ngeen jur moomu ko loolu tamit xaw ma si lan ngay sëy loolu metti na instant bi aw ma ci choix xaw ma nan laay def jaaxle parce que secret bi dama ko yàgg a denc léegi mu mat 10 ans ñàkk koo bëgg gi ma ko ñàkk bëgg moo taxoon doom bi nga xam ne moomu ko ak doom bi ma am ni magantee nañ 4 ans lu nekk wax nañ ma ko lu nekk def nañ ma ko ndax loolu mu téye fi mu téye rek par la suite laa ko mujjee bàyyi ci lañ amee doom bi nii mais nan laay def boole leen ma ak benn oustaz wala benn imam mu wax ma sama sëy bi ci lan la basé wu ngir yàlla man loolu rek laa bëgg. xalaas. léegi nag Ndiaye. moom xam naa ne suba moom foo ñu woo Oustaz Mor Thiam. waaw da ciy baax nag parce que moom ci jëmi boppam dafa réer te ñun ñu toog fii mënuñu koo gindi. te comme dafa bëgg moom nee na jullit la. dafa bëgg xam lu ko ci diineem digal. lijjantil ñu loolu ci ustaas yi dégg nga. moom dinaa woo Oustaz Mor Thiam mu fi jógee léegi. kon baax na. waaw. ñu sant nag bu baax tey gërëmaat rek xam nga dem coupe du monde waruñu ko oyofal noonu mu nekk lu oyof. sant kuy marchand ambulant ñu ngi lay sant di la gërëm marchand ambulant yi. but ba but bu ñu leen santee dañuy sant grossiste yi. lu tax Auchan Supeco exclusif Sakkanal magasin ñooy jaay laser yi sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax. ak loo multimédia. jaarama laser. loo ñooy jaay laser. mais yéen lu ngeen xëy laal. peuple bi xëy soxla nga ngeen xëy laal. peuple bi moo tax nga fi tuddal ñii. ay intérêt personnel nga may wax de ay intérêt média intérêt international la 17 millions la lii. coupe du monde waaw mais ñi ngi fi tudd seen yoon nekk loo multimédia ñooy jaay laser yi. Auchan. waaye déet waay. Supeco Ndiaye nañ ma dàq man peuple bi laay liggéeyal ma groupe Futurs Médias. Supeco. waaye bàyyi ma waay Sakkanal magasin. mu yéen. hypermarché exclusif. marchand ambulant yi. waaw mais kon ñiy jaay bitig yi. kon kay teg ci EDK. comme looloo ci desoon yamaleel rek ñu yam fi ñu may leen ko. Ndiaye. nañ leen yamal rek bala ku nekkee gis ko grande surface yi bari na ci réew mi di. EDK casino dool di rek yow. Ndiaye. non en fait on peut se le permettre parce que ñu bari aussi da ngay gis surtout jamonoy koor gi. seen communication yëpp Futurs Médias lay jaar. donc mën nañ leen a may loolu. te di leen xaar nag également. mais c'est la maison. voilà am na ku tudd Ndeye bu Mbaye ku dëgg aussi Mermoz. clin d'œil la pour ñoom moom tamit ay papier dañ ko for. ay passeport am ak ay carte Wave ak yooyu bu ñu mënee woo moom tamit am na tamit Ndiaye benn waay bu ñuy wax bu yoroon benn agent de voyage bu nekk Sacré-Cœur. ñu ko doon wax Diop Travel Tour. waa ji tudd Mamadou Diop. ndeysaan muy publicité. waaw léegi Ndiaye la yore. sa xarit la di. noonu lay wax sa xarit la di. dañ ko non du sama xarit de. dañ ko soxla. dafa am ay problème yu fi amoon. ci ay wàllum tukki. ba yoon duggoon ci. ok. léegi nag ay numéro am kenn jotatu ko fixe ba nekkoon ci bureau am. Sonatel da koo coupé. bu fekkee ne ay mbokkam ñu ngi ñuy dégg ñu mën ñoo woo parce que soxla nañ ko. dëgg la de léegi nag bu baaxee rek Ablaye Diop li ñu amoon ci ay waxtu bu dee dafa jeex fi mu toll nii nañu dem allo présidence waaye nag Ndiaye sant équipe bi sant Aliou Cissé dégg nga sant président fédération bi sant ministre bi doo ko sant président bi yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm Sénégal jàmm rek fi moo ñu jik jàmm rek fi gën. ayca allo présidence. Waaleykum salaam. Aziz Bouzizi. nga mu ne. Aziz Bouzizi. Aziz Bouzizi. Bouzizi. waaye yow moom xanaa ci pharaon yi nga bokk. oui je suis égyptien nga quoi.
عايز سوريا عايز شيء عايز كي تعالي بتقولي سالي وانا مش فاهمني Aziz dem daj ngeen dëgg moom. am na loo xam ne mën na olof parce que am na xarit yoo xam ne Sénégalais la mais certaines choses c'est la tricherie c'est pas bon. Tricherie mooy lan. yéen mani bi Sénégal ñëwee Égypte gis nañ li nga leen wan. On vous a rien fait. te seen but ba sax hors-jeu la hors-jeu c'était hors-jeu. Hors-jeu, c'est pas hors-jeu, on vous a rien fait. Vous faites de la tricherie. Vous avez même amené des lasers, des projecteurs pour nous mettre dans les yeux, mais cela n'empêche pas qu'on a mais door fayu la ni ngeen ko joxee rek lañ leen ko delloo. Door fayu, c'est ça qu'on appelle ça en wolof, door fayu. Door fayu. On vous attend. tax la jeune sublubun. tax la bun sublubun. Door fayu. Door fayu, c'est ça qu'on appelle tax la bun sublubun bun. On s'attendra. Un jour viendra. léegi yow lan ngay ñaxtu lan mooy sa problème. C'est que je ñaxtu le Sénégal qui cesse de faire la tricherie sur le football. Il cesse de parler. L'affaire ce n'est pas de faire la tricherie, c'est de parler. شوية عادي في جور جنيني مرحلة اللي كانوا يقولوا حطوا روطة كي زبنيني هل تقطع يخيتي وانتو لو ريكلي خليتيني كي لوريني اللي طارلام في بروجيكتور اي تكت man li ngay wax comme ay léeba ki la pont man yéen daal fi ne comme door nañ leen. man moom mooy loolu doy na waar daal. waaw un jour viendra. chaque année en retour. chaque année et puis on vous a battu plusieurs fois vous les Sénégalais mais on vous a battu on a pris la Coupe d'Afrique. Ouais, vous avez pris par simple chance, c'est plus vrai. Si c'était pas les gros gris là, vous n'allez prendre rien. Il y a un dàq gris ci àdduna. Ouais. Il y a un dàq gris. Il faut arrêter. Il faut arrêter dara. Yéen tamit il faut arrêter l'avenir de votre pays. Vous faites ce que vous voulez. Ah non, on n'a pas fait ce que nous voulons. Si nous faisons ce que nous voulons, c'est remporter tous les coupes. Aja, kon mooy ma. Allô, Aziz, Dégage pas mon nom, c'est votre correspondant peut-être, j'ai un problème, m'envoie après intérieurement.